salaamaaleykum juste pour tontu Ousmane Sonko doomu xaram bi dégg naa la démb nga naan ngay jël exemple ci pays asiatique yi nga ne pays yi développé dañu réduire liberté yi yow nag xamoo sa caaya bàyyi lu muy xeeñ boo xamuloo sa bopp de. Naby Vision. ne la xoo ba nga ne yaakaar ne yaa ci ne ndax nga sa bopp de yow xamoo sa bopp de. si c'est pas la démocratie Joola du nekk premier ministre fii xamuloo ñi nga jiite xanaa yow ray sa ndey la ñuy def bal lañ lay dóor tag maa ngi avertir nag yéen waa GIGN yéen yi nga xam ne yéen ay constitue sécurité Ousmane Sonko ngeen commencé ngeen koy isoler parce que à tout moment vous pouvez prendre un coup de lance-roquette ou un rafale de mitrailleur ou une voiture piégée na ngeen moytu liberté nit ñi ngay menacé yow ti rëb sa xeet représenté wut 1% de la population nationale. Comment tu comptes y arriver? Comment? C'est plutôt sa dee ngay wanteer ci mbedd mi rey Ousmane Sonko nag mooy jàmmi Sénégal pour Sénégal am jàmm dellu ci stabilité am yéen tous les hommes d'affaires tout ce qui veut du bien pour le Sénégal, que tu sois un Sénégalais, tu sois un Occidental, les Français, vous devez intervenir. On vous donne l'ordre de l'éliminer. On veut plus sa vie de merde. Plutôt sera mieux pour tout le monde. Surtout vous les Français. Vous devez intervenir le plus rapidement possible. C'est un poison pour le Sénégal. Et il a menacé vos intérêts. Donc vous avez le devoir de l'éliminer. On ne veut pas la vie d'Ousmane Sonko dans ce pays. Tuez-le. C'est un bâtard, un fils de pute, un Joola de merde. Toi, 40 ans, t'as sa race de merde. Naby Vision. 40 ans, 50 ans bientôt, ils ont lutté pour avoir leur liberté. Ils n'ont pas pu arriver. C'est pas un fils de pute comme toi qui va réduire la liberté des autres. Bâtard, tu connais pas ta place de sa caaya bàyyi lu muy xeeñ. sama gars yi copain bi lañ jàpp Touba quoi Sarr bi lañ jàpp quoi waaw mais saaga mi dafa garaaw nag kenn mënu ko partage ci TikTok yi quoi xam naa ne moom yàlla na ko suñu borom defal jàmm ngay ñaan ko ci weeru koor rek yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba mu génn mais dafa jàpp nañ ko tey Touba quoi vidéo bi moom déglu naa ko mais nag ñun mën nañu xeex suñu xeex quoi te bañu tudd ay xeet wala ñuy tudd yaay jàmbur wala ay papa jàmbur wala saaga quoi yu mun na ñàkk quoi dañ moytu yooyu dañ ko jàpp tey Touba billaahi mais dama dugg vidéo ma seetlu ko ma déglu ko itin moom mais xam na drapé mais yàlla suñu borom defal jàmm nañ moytu saaga yi quoi dañ moytu saaga yi jàpp nañ ko tey quoi billaahi gars yi waa ji ngeen di gis nii mi ngi tudd Moustapha Sarr Touba la dëkk yëg ngeen coow li yaakaar naa waa ji nga xam ne moom lañ jëlee ci Touba tam doon saaga président Ousmane Sonko ak di wax ay waxi ethnicisme wax yu ñaaw ci internet bi yaakaar naa dégg ngeen ko yéen ñëpp gis ngeen ko waa ji da doon jot salaire u 450 000 la doon jot sans mu liggéey salaire bi nag dañ koo dagg mois de septembre 2024 lu ko nguur gu bees gi dagg mooy ñi ngeen di dégg ñu naan dañoo leen a dàq gars yi di mbéj di wax kii ci la bokk da doon fayeeku sans mu liggéey mooy Macky Sall yi mu doon def loolu nag moom metti xol bi nag mu def ay vidéo di wax Ousmane Sonko wax du ñaaw ak di wax ay waxi kii lañ ko jàppee Moustapha Sarr la tudd dëkk Touba parce que Touba nag xamuñu ko ñii Ève ñii Dev bokkul ci ñun dégg naa waa APR di duul naan les anciens membres de Pastef ñooy génn di saaga déedéet kii bokkul Pastef Touba musta bokk Pastef Touba waa Pastef Touba xamuñu ko. Naby Vision. APR la bokk da doon fayee ko salaire 450 000 sans travailler maanaam xëyiwut mooy ñooñu ñuy fay ñu toog seen kër ñiñ dàq te nga xam liggéeyu woon di fayee ko kii ci la bokk 450 000 la doon fayee ko sans travailler dañoo dagg salaire ba nag depuis mois de septembre moo wuññal xol bi nii muy bëgg a dee. moo war a saaga yi mi saaga bu leen kenn trompé Moustapha Sarr la tudd dëkk Touba man Touba laa dëkk xam ngeen ko bu baax. salaamaaleykum waa ma ne alerte gis ngeen kii ma fi teg nii doomi saram ndeyam ji ma fi teg nii kii moo noonu dëkk Touba mooy ki naan tiktoker la du tiktoker sax xaw ma tiktoker la ñu wax ko ba nekkoon ci internet bi di saaga président Ousmane Sonko
mi ngi nii ñëpp nañ ndeyam nag jàpp nañu ndeyam ma nga ca biir kaso ba yóbbu nañu ndeyam mi ngi nii de doomu saram ndeyam ji gémmiñam gu tilim ko kaso gi man kii fan la nekkoon sax man lu tax man kii gisuma ko woon yéen ak lu partagé leen lu tax mënu leen may partagé genre yi kii bu ma ko tiiloon xam balaa ñu koo denc damay téegal ndeyam ndax xam naa ne ca paquetage ba la jëm du tala seetaan parce que kii gémmiñam gu tilim ko kaso geeg bëñam yu salta yu surux yeeg ñaawaayam bu doy bi nga xam ne kii ku ko xool sax kuy daw responsabilité la kuy daw dépasse la kuy daw jabar la kuy daw doom la mi ngi nii kii yàlla def na ko cëpp rek ci réew mi doomu saram ndeyam jeeg tilimaayam bi xaw ma bi ban gémmiñ gi ban jigéen mooy jàkkaarloo moom muy ngang di wax ak yow nga naan la nga ne ma maanal doomu saram ndeyam bi des na nag des na yéen ñëpp décret ba génn nag képp koo xamante yaa ngi taxaw di saaga président Ousmane wala ngay saaga président Diomaye dina ñef sa ndey ca kaso ba yéen ñi leen di saag ñun ñuy fayu moom waxuñu ñu de ñun waxuñu ñun dañuy fayu parce que bis boo leen arrêté rek di saaga président wala di saaga Diomaye wala di saaga Ousmane Sonko ñun dañuy arrêté waaye boo leen arrêté fii la ñu continuer ñu ni di téegal seen ndey rek léegi jàpp nañ ndeyam nag des na de ñi ci des ñëpp nañ leen jàpp ñett seen ndey ci kaso ba doomu sanam ndeyam rek sa kanam gu asalaamaaleykum patriote bi Dofu Sonko bi maa ngi nuyu ñëpp ci weeru koor bi di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp Naby Vision. waaw ni nga ko waxee Ousmane Sonko rek noonu laa la koy tontoo juste yow tamit pour ñëw tontu la yow doomu xaraam bi yow doomu biiral bi yow doomu lëfal ndeyam bi yow mi nga xamante ni yow mankan kunkan nga sulaar nga dangaa naan sàngara tux yàmba ba nekk ba jaar fa nekk viren yow mi nga xamante ne nii yow tekki woo caapa ndeyam ci réew mi xoolal sa bëñ yi nu mel yow bala ngay ñëw di wax ak ñun si internet bi wala balaa ngay def dara da nga war a seetaat sa bopp xool ni nga mel dañ laa yónni ki la yónni yàq na ko yow mi yónni nga ñëw di wax yàq nga ko Ousmane Sonko réew mi kenn du ko fi laal Ousmane Sonko nekku fii pour tontonteeg yéen Ousmane Sonko ñun ñoo koy tontu Ousmane Sonko ku wax si moom ñun ñoo koy tontu bu fekkente ne yéen seen ndey yi juruñu leen wala yéen su fekkente ne seen baay yi ak seen yaay yi ba ñuy sëy ci taatu garab yi lañ doon sëyee ku mel ni yow nga xam ne sa yaay xam naa sa papa si taatu garab yi la doon sëy ak moom ba nga judd parce que yow normal oo ku normal du taxaw di wax yi ngay wax nii en tant que un premier ministre nga génnee sa kàddu yu ñaaw yi naan danga ko koy wax procureur nag mi ngi fi di la dégg bu deful liggéeyam ñun dañuy def suñu liggéey mooy am nga papa am yaay comme ni ngay waxee papa Ousmane Sonko ak yaay Ousmane Sonko yow am nga papa am nga yaay li gën a metti mooy da ngay wax si Sonko du la tontu mais ay yeneen nit ñoo dugg si sa vie wu famille wax si sa papa wax si sa yaay wax la sa bopp sa bëñ yu dagg sa gémmiñ di mel ni gémmiñu kaña sa kanam gu wow ngay mel ne nday keccax yow kenn xamula guddi kenn xamula bëccëg nga génn def sa vidéo di saaga Seydina Ousmane Sonko xam nga ne du la jig bu si Dofu Sonko bi yemee nga xam ne du sa dig du la musa jig doomu cottu ndeyam yi doomu xaraam yi dëmm yi vautour yi képp ku bañ Ousmane Sonko dëmm nga ci réew mi Sonko defu la waxu la nga yeewu bañ ko dëmm nga nooxoor nga seen famille ñëpp ay dëmm ngeen Sonko ku ko bañ rek dëmm nga Naby Vision. man maa leen wax lii ci weeru koor man maa ne Sonko ku bañ Sonko dëmm nga dëmm xam nga dëmm ku yeewu di lekk ay nit di naan deret yàpp nit a lay suural deretu nit mooy sa ndox ku yeewu bañ Sonko rek dëmm nga sa façon bii ak yéen ñi di bañ Sonko yéen ñëpp ay dëmm ngeen barki Seydina Mouhamed ku ñëw pour sauver Sénégal pour def Sénégal le meilleur ngeen taxaw ne dangeen koy gàllankoor ay dëmm ngeen man maa ko wax képp ku bañ Sonko dëmm nga woo leen ma fu leen neex woo leen ma fa képp ku bañ Sonko dëmm nga laa dëmm international Sonko seul la ñuy topp